بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقن لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا. mbokk jullit yi maa ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ak Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne tey moo fi toogaayu Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. di ñaan ci sunu borom mi nga xam ne mooy borom lépp di borom kàttan mu may ko fan wu gudd lool wa ànd ak wér-gi-yaram ba naal yi nga xam ne ay way juróom ya ko jiitu toogawoon fi toogaayu Cheikhul Xadim naaloon nañ ko mu ñëw àggaleel leen naal yëpp moom it ba naali boppam yi mu naal suñu borom defal ko ci lu kawe njort te ñun ñëpp ñu fekke ko. gannaaw loolu ñu ngi teg ci nuyoo bi Serigne Mouhamadou Ka mi nga xam ne moo fi toogee tey jotaayu Cheikh Moussa Ka di ñaan suñu borom moom it yàggal ko fi te may ko ak wér. di teg ci nuyoo bi ba tey Serigne Fallou Ka mi nga xam ne te jii moom it moo fi wuutu Cheikh Mouhamadul Kabir Ka mi nga xam ne moo fi nekkoon di xalifa Cheikh Moussa Ka di ñaan moom it suñu borom woyofalal ko yan bi ndax yan bu diis na boo xamante ni ñu ñaan rek mooy suñu borom woyofalal ko ba nga xamante ni ñu ko woy juróom saytoo woon li wolof di wax mujj puso ba mu réer du ko ci dal. kon yàlla na ko suñu borom kàttanal may ko fan wu gudd moom it ba mu àggale naan yëpp te may ko mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo topp ci seen gannaaw rawatina rakkam ji nga xam ne mën nañoo wax ne mooy loxal nday joram mooy loxal nday jooru kër gi ci yu bëree bëri ci ay yëngutoom ak farloom ak taxawaayam. kon ñaan suñu borom ñoom it defal leen ñoom ñëpp tawfiq ak taysir ba ñu àggale seen naay li woo juri. ginnaaw loolu bis bii moom day mel ni li ñuy wax yawmun taarixi bisu histoire la moom ci suñu yoon yi moom bisu suñu Moussa Ka bii ndax suñu Moussa moom ni ko fi ñu jiitu waxee rek maanaam suñu Moussa ñëpp la suñu Moussa la moo xamante ni boo ko duggee tënk sax ci yoonu murit dafay mel ni dangay xatal ab liggéeyam waaye jëmmi suñu Moussa ñëpp la ndax fi mu féete woon waar yi mu féete woon di fi bay moo ni toll ndax moom boo duggee ci wàllu histoire muy taarix ci wàllu siira liñ ci def man nañoo wax ne amul kenn ku dëkk ci biir Sénégal gii koo xam ne mu ngi wax ci làmmiñu wolof ku def lu ñu toll. bu ma waxee loolu nag day ku xam si mbindum Sëñ Moussa Ka wala nga yàgg yër ay mbindam danga ko mën a nangu ndax boo demee ci wàllu siira rek ci wàllu doxinu dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay taalifam rek indi na ci loo xamante ni yaakaar naa ne ku bëggoon a gis ku indi lu ñu toll dina jafe lool nga gis ko. kon ginnaaw foofa la tàmbalee ki nga xam ne ñun ñëpp moom lañ bokk muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñeneen ñoom doxut di wax kon bu ma waxee ne Sëñ Moussa ñëpp la kon day mel ni lu war a mën a nangu la. kon bis bi kon bis la bu am solo ci yoonu murid bis la boo xamante ni bu am solo la ci mboolem jullit yi nekk ci biir Sénégal waaye bis la boo xam ne bu am solo la ci mboolem fu ab jullit nekk ndax liggéey bi mu doon liggéey ak waar wi mu doon bay ci toolu lislaam moo ni toll. kon ñoo ngi ci ndokkeel ñëpp di ñaan suñu borom di ko teewe ay ati at yàgg koo teewe comme ànd ak wér mboolem ñi fi teew ak ku fi bëggoon a teew te am ay gàllankoor te teewe fi suñu borom defal la pajuk aajo ba mboolem naan yoo fi indaale moo xam ak wér nga fi ñaan moo xam loo fi mën a ñaan rek yàlla suñu borom faj aajo jooju ci barke bis bi. bu ko defee ni suñu mbokk mi suñu fàllu si ci biir nga xam wax na ba Sëñ Moussa indi fi bayit yoo xam ne maanaam tey jii boo doon nataal Sëñ Moussa
maanaam bëgg koo portele maanaam moom dafa mel ni dafa portele boppam ba noppi parce que tudd na ba tudd baatu inspecteur waaye man dama cay dolli ne Sëñ Moussa tey ab taxawaayam doy man nañ koy tuddee ne li ñuy wax dictionnaire ci yoon wi mooy dictionnaire yoon wi dictionnaire tey boo demoon ba am baat bu ne lënt boo xamante ni xamuñ lu muy firi wala nu ñu koy kiyee tey jii ca ngay dellu mu xamal ne la baat sàngam kat nangam lay firi ci nangam ci fànn sàngam ak sàngam kon man Sëñ Moussa Ka dama koy tuddee ne mooy dictionnaire yoon wi ñu wax xaamus ci arab kon loolu rek day na sëkk ci ne kon njëriñam lu yaatu la ndax li ko waral mooy ni ko sëñ bi junjee sànq maanaam moom ñëpp dañ ko amee njukkal te njukkal loolu ak njëriñ loolu yaakaar naa dem na ba nga xam ne ñu di ay jullit sax xam nañ loolu parce que ñu nekk na ci réew moo xamante ni lenn ci taalibe yi dox nañ ba àgg ci barab boo xam ne fu ñuy denc maanaam histoire yi kilifa yu mag yeeg ak seeni jaar-jaar ak moom ba mu demee fekk nañ fa ñu def fa jaar Sëñ Moussa Ka nii kon loolu day wane ne ñun suñu xamut valeur am ba teg ko fi ñu ko war a teg war koo mën a jëriñoo bu wér am na ñu ko xam bu wér moom dañ leen cay tàmbale moom di ci jëriñu seen wàll kon loolu day mel ni ab soññ la ci ñun bu wér a wér boo xamante ni ñu ngi ko war a jàppee parce que Sëñ Moussa Ka yaakaar naa ne bu du toon ak moom day yoon yu bëree dina ump lu bëri waaw ndax moom dafa dawul dara ni ko sëñ bii jungee dawul dara yoon yi fa mu juddoo la ko sos ak lam sosoog jëmmi ki sos yoon yeeg ay jaar-jaaram ak yooyu yëpp day loo xam ne lu mënta ñàkk la lu ñu war a xam la te tey jii mel na ni moom jamono bu ñu koy def sax bu jamono bu jafe la woon parce que jamono boobu maanaam jëmmi yoon yi ci boppam fonkuñu woon bind maanaam di yaxal dara daal nga xamante ni tey jii buñ demee ba loola kenn gisatu ko mu doon ab delluwaay boo xamante ni ca ngay mën a xamee ne waaw histoire sàngam ban bis la xewoon ak lu mu xewoon boobu yëngutoon te it ñi ci doon yëngutu jëm ci bëriwutoon xam nga nag loolu it fi muy dellu mooy day cër boo xamante maanaam jëmmi borom yoon wi moo ko dencaloon ndax moom mën nañoo wax ne ku Serigne Touba waajaloon la ngir boppam Serigne Touba da koo waajal Sëñ Moussa Ka Serigne Touba da koo waajal ngir boppam kon dafay mel ni ci làmmiñu Serigne Touba ci la doon waxee ndax mel na ni ñu ko waxee yëf yi tàmbali woon na ko ci jamono bi fi sëñ bi nekkee waaye dafa mel ni sëñ bi moo ko taxawloo woon bëgg koo bàyyi ba mu làqu moom ndax mel na ni am na àgg na ba ci biir wax sax ne ko jaloore gannaaw borom waaw mu mel ni yu bëri duggutoon mu nett ni ko ci kanam sëñ bi nag bëggoon bàyyi ba daan ko gannaaw mu soog a nag nett li ay jalooram kon dafay mel ni comme ku Sëñ Tuubaa waajaloon la muy waxee ci làmmiñu Sëriñ Tuubaa ni ko yàlla defalee woon yonente yàlla Moussa ak kam àndaloon muy Seydina Haruna dafa mel ni moom it ci làmmiñu Seydina Moussa ci la doon waxee kon mën nañoo wax ne daal bis bu rëy la bis bu la boo xamante ni bis bi ñëpp la ni ko sëñ bi waxee kon bis la boo xam ne ñëpp ko war a fonk ñëpp ko war a delloo njukkal ndax liggéey bu ñu toll bu njëkk ñu nag boo ñëwee ñun ci suñu wàll rek maanaam ci lu gàtt ñun moom dafa amoon ak suñuy jur maanaam ñu wax diggante boo xam ne diggante bu ñëpp xamoon la ndax Sëñ Moussa Ka dafa fonkoon suñuy jur lool amoon it fu mu ko teg lool bëggoon ko lool it nag ba seen diggante àggoon na ci ba jëloon na doomi boppam ci boppam jox ko doomam ju jigéen ci boppam joxoon na ko ñun bëti ko waat jëlaat doomi boppam ju góor jox ko ngir fonk gën ko fonk ak bëgg gën ko bëgg te loolu lépp lan la wërulu ko lu may gis na ñoom ñoo bokk benn bëgg-bëgg muy bëgg Serigne Touba rek moo leen boole woon ba mu xëroon ci moom ba yaakaar naa ne am na taalif boo xamante ni sax dafa leen na ko Baye Serigne muy suñu wayjur Baye Serigne Diatara boo xamante ni loolu yëpp day firndeel seen diggante taalif boo ci doon na nga tàmbalee ma dénk fii waa kër Serigne Diatara dénk buy jëriñ
fëriñ ñiréewu nag këriñ ji ilimaan bi dem kaso ngir Mbàkke seen maami cosaan waa njataraay seen ilimaan ba tey sëriñ mooy ilimaan moo foo ko maam yi pas-pas yooyu ab tënk la rek ci ne maanaam Sëriñ Musaa Ka jëmmi Sëriñ Tuubaa moo ko ñoroon ba kër bu ñu yëre gis ne ñooñu ñu sopp Sëriñ Tuubaa la maanaam faw mu amal ñoom relation boo xamante ni ndax loolu it li ci gën a yéeme mooy ñoom ñooñu ñëpp Sëriñ Musaa way jur la woon ci ñoom maanaam taxawaay way jur la woon ci ñoom ndax moo leen mag fuuf kon day mel ni bu wëlbati ko maanaam mel ni lu jokkaat pas-pas ci ñoom ak relation ci ñoom day mel ni kon day dëggal bëgg gi bëgg Sëriñ Tuubaa ak liggéey bi muy bëgg liggéeyal yoonu ma loolu rek lay gën a fàttali kon dafa mel ni bés bu mel nii bés la bu am solo boo xamante ni maa ngi ñaanit di ci profité di ci wax ni maanaam ñu fi bàyyi moom yoonu murid yëpp sax laay wax waaye ñu fi bàyyi rawatina am nañ sas wu rëy rëy ndax fi ne nag jot na nag ñu génn liggéeyu Sëriñ Musaa Ka bu wér maanaam mboolem ay taalifam ñu yaxal ko te loolu it ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax Sëriñ Saliou Ka ñi nga xam ne liggéey bu rëy def na ko ci te loolu moom it ab buntu la ubbi woon boo xam ne maanaam mel na ni wane na yoon yoo xam ne nii war nañ caa mën a jaare nag ba feeñal liggéeyub Sëriñ Musaa parce que yaakaar naa ne taalif yu bëree bëri bokk na yu bëree bëri ci moom nii moo ko yaxal moom Sëriñ Saliou kon liggéey la boo xamante ni liggéey boo xam ne dafa war a am continuité maanaam dafa waxoon ne yoon yi soxla na ñeent soxla na borom xam-xam soxla na borom kattan ci yaram soxla na borom kattan ci wàllu alal waaye soxla na borom xel mu rafet ñeent yooyu dafa mënta ñàkk ci lenn luñ bëgg a taxawal maanaam ndax xam-xam moo koy lal xalaat bi moom mooy njëkk di sant mboolem ñi nga xamante ni teew nañ fi jàpp ci bis bi nag li ko Sëriñ Fall waxee rek bis bi ñëpp la ñëpp ci war a teew ñëpp ndax ku ci nekk Sëriñ Musaa defal na la loo xam ne mënoo ko woon sa bopp te gannaaw yàlla moom moo la fa wutu defal la ndax li mu doon def kat mën nañ koo tuddee li ñuy wax fardu kifaaya boo demee ci wàllu fiq ñu jàngale fiq dafa am li ñuy wax fardu aynin ak fardu kifaaya fardu aynin mooy loo xam ne moom maanaam ñëpp la war kenn mënu koo defal kenn mënu caa wuute kenn defal ko maanaam ni ki lekk ak naan nga xamante ni nit ki loo ko dëgg-dëgg mën nga koy tegal ko waaye sàq ni moom borom rek loolu la ñuy misaalee fardu aynin fardu kifaaya nag mooy loo xam ne ñëpp la war waaye bu am ci lenn ci mbooloo mi buñ jugee taxawee ko rek mu wàcc ña ca des waaye bu ko ñëpp bàyyi woon bàkkaaru kon de mën naa misaalewaat liggéeyu Sëriñ Musaa ci wàllu kon jëmm li mu doon liggéey fardu kifaaya la maanaam ñun ñëpp yoon yëpp la war li mu doon def moom nag mu jug taxawee ko kon dafa mel ni ñun li ñu waroon dañu caa wut defal ñu ko waaye tey jii bu ko defutoon ñun ñëpp am bàkkaar kon loolu liggéey boobu liggéey bu rëy la ñun nag ñoo ngi jégalu bu baax a baax xam naa ne ñu ngi ci dolli sax li ñuy wax suñ bii sànq suñ Fallu dafa tënkoon lépp ba moom bu doon suñ sago sax maanaam duñ ci dolliwaat benn kàddu waaye nag moom diggante Sëriñ Musaa ak kër Baay Sëriñ Jatara àgg na foo xamante ni maanaam fekk jataay bi mel nii te dugaloo ci sa cant dugaloo ci say kàddu yi day mel ni da ngoro moo tax sax ñu sànni ci kàddu yu wër di jéggulu it kilifa yi ñu fi fekk ndax ñun dañoo wax ci kanam yi kilifa xam-xam bi matewu ko at yi matewu ko te itam nag lott nañ lool ci waxit nag bu ko defee lu diggante bi demee la te diggante boobu it njaboot gi ñu ngi ko doon sàmm ba mu agsi fi mu agsi ndax kii di Sëriñ Mouhamadou Kabir Ka ñi nga xamante ni moo nekkoon xalifaam ñoom ñëpp xam nañ ko waaye moom dafa bokkoon ci ñu gënoon a dundal diggante boobu ndax maa ngi fàttaliku ba bi fi bàyyi sëriñ bu nekk ba dem fii jóge ajjuma ju jot ba mu koy man xanaa buñ demee ba nga xamante ni wéra di gi tëral na ko mënatu ko waaye ajjuma ju jot bu masaana julli ji ajjuma ba jóge kër bàyyi sëriñ fa la yendu ñu jàng fa dañ ko daa buñ jàngeetee ajjuma ñëwru daare ni doon ajjuma ji ca topp bu ñëwee ñu séddale muqaddamatul xidma noonu lañ ko daa defee te moom ajjuma ju jot da ko daa teewe kon mel na ni diggante boobu it ci ñi ko gën a soxat la boobu
kon ñun ñi nga xam ne ñooy njaboot yi nga xamante ni ñoo sosu ci ñoom noonu rek tànk yooyu rek fi lañ mën a jaar kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على محمد barke Borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi nuyu mbokk yi fi daje yëpp ci turu Serigne Falilou Ka xalifa Serigne Mouhamadul Kabir Ka di jégalu rek kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati te di ko yëkkati ci barab bu xat ndax barab bi ñu dugal barab bu xat la ci man ndax bi Serigne Fallou si daan la kàddoom ñëpp dafa woon nañ ne geneen kàddu mënu cee topp waaye bi Serigne Cheikhouna Diatara ñëwee dafa firndeel la kilifa waxoon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nekk waaye bi ñu may Serigne Touba dañ leen dafa yàlla du jeexal dara kon dugal nañ foo xam ne dina xat ci man lool ma dagaat ci yeneen kàddu waaye nag ma sukkandikoo ndigal li nga xam ne moo tax ma toog fii tey Serigne Fallou moom Serigne Modou Kabir Ka dafa wax ne ginnaaw ba mu santee yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ay kàddoom weesuwul ak cant ak ngërëm ak ñaan nee na cant gi ñu ngi koy tàmbalee ci bokk yi nga xam ne ñuy séen nañu bés bi ñu fa waxoon ñu ko wootee woon te loolu ku xam bokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal maam maaram ba fii xam ne loolu seeni doxin la ci bépp fànn bépp woote boo xam ne woote nañ ko ci lislaam woote ko ci ñaanal wayjur buñ ca wuysee ka ñu wuy si xolam dana sedd xelam dana dal ndax loolu mooy seeni doxin nee na mu ngi sant bokk yëpp cant googu nag ñu ngi ciy jiital xalif général de Mouride Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké mu Fadil Xaadimu Rasuul di ko ñaanal yàlla li ko ñëpp di ñaanal yàlla na ko yàlla nangu ci barke Serigne Touba nee na mi ngi sant wayjuram sëriñam alhaaji Modou Ndimbal Ka xalifa Serigne Moussa Ka ci uuf bi nga xam ne uuf na leen ko seen gannaaw wayjur muy uufaay boo xam ne ñoom mel na ni ñoom xam nañu ne sëñ Modou Kabir sëñ Modou Ndimbal Ka moo ñàkk sëñ Modou Kabir waaye ñoom ñii di njabootu sëñ Modou Kabir ñoom ñàkkuñu ndax taxawaayu sëñ Modou Ka ci ñoom nee na mi ngi koy sant di ko gërëm di ko seedal mbooloo mi di digal itam nag ñoom ñëpp ñu ñaanal ko yàlla guddal aw fanam àggaleel ko yéeneen ci kër Serigne Moussa Ka nee na mi ngi sant ñi nga xam ne ñoom la seqal Serigne Moussa Ka ñu di ay sët ni moom waaye cant boobu itam mi ngi ciy jiital rakkam ji nga xam ne def na ko mag def ko Serigne def ko kilifa ci fànn yëpp di loxol ndi jooram yore kàddoom nee na mi ngi koy sant muy Serigne Abdoul Ahad Kan ñi nga xam ne fu yéene Serigne Moussa Ka yeggoon moom mii sol na aw dàllam fas yéene wéyal yéene jooje te defee ko itam dafa loo xam ne bu rafet la nee na mi ngi koy sant dasaa ko ci mbooloo mi ñu ñaanal ko yàlla ñu guddal ko aw fanam àggaleel ko yéeneen Serigne Fallou ko wax na ne Serigne Moussa Ka bokk na ci ñi nga xam ne war nañoo am bés ndax yi fi maye bés Serigne Moussa Ka bokk na ci am na ci ay cër yu mat sëkk bés li tax mu am li tax nit di am bés moo di nit ku rëy ku jëf lu rëy rek mooy am bés te ku ñëw ci bésam di nga xam ne jagoo na bés ndax lépp loo xam ne bés dana ko làmb doo ñëwee ci bésam bii da nga ko ci fekk bés la bu ñu mën a jàngal lépp lu ñuy jàng ci lislaam waaye nag Serigne Moussa dafa bokk fekke wax jëf te yent yooyu yëpp moo ko waxal boppam moom Serigne Moussa Ka moo wax ne damay murit di jaam di doom te gën a dem ci xarnu bi li ci nekk nag firndeel na ko ndax li firnde ak muritam mooy dafa jébbalu gannaaw bi ñu ci bokkee dafa jaay njëriñ bi jébbalu daal di wëlbati bi nag lépp lu ñu def mu teg ko ci ndigal te loolu mën naa am firnde ndax li ëpp ci ay ak yëngutoon mooy xalimaam di bind ci kayit te bari na ci lu mu def loo xam ne ci ndigal la ko def mën nañ cee joxe misaal barsan bi nga xam ne bu ñu doon seet ay téeram tey benn téere di ko ci gën a réy benn téere di ko ci gën a riis ndax yi nga xam ne moom war suñu diggante Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam xam dañ ko war a xam ndax la mu wax ne xam yàlla xam fa mu teg yeneen ba war nekk ne ku leen xamul yàlla bu ñu xam kooku yàllaahu kon moom bu ñu xamee yonent bi ñun diggam ak yàlla moom Serigne Moussa Ka moo tax waaye xasida boobu bi ñu koy def ci ndigal la ko def Serigne Falilou Mbacké ak Serigne Mouhamadou Bachir ñoo ko jox ndigal mu woy barsan gis nañu xarnu bi ñu toll ak ñu mën a delloo nit ci yàlla ak ñu mën a tàllale yàlla say loxo ngir mu sotti ci xéwal te ci ndigalu Serigne Moustapha la ko def
ak xalaat sëñ Abdourahmane Lo gis nañu jotaayu Sakkoor gi nga xam ne ci la ñu xam ne yoonu géej gi mu def ko ci ndigalul soxna May Kubra gis nañu jotaayu Sakkoor gi jéeri ji mu def ko ci ndigalul soxna Muslimatu Mbàkke kon moom ak muritam li ko firndeel mooy jébbalu tey jëfe ndigal lan moo taxam ne doom la waaw dafa wax ne dama murit di jaam ak njaam mi tam firndeel na ko ndax keroog ba nga xam ne tëju na wax ne njëmbat yaa loo xam ne bu ma fi fii ma toog bu ma fi jëmati te ki nga jëmbatam sooxat si ma ku ma sooxat si rek ma xam ne mooma foofu la mu toog Sëriñ Fallu Mbàkke ko fa fekk mu daal di xam ne kii mooy Sëriñ Tuubaa foofu nag la waxee li nga firndeel ak njaamam ndax dafa waar ne li war ab jaam di sàlloo sant mbër ma ku sangam may bu santul fecc war ma kon moom firndeel na ab jaam boo xam ne nangu na ak tàngam te itam firndeel na ko ci fànn yëpp mu nekk doom itam nag nekk bu mu nekk doom Sëriñ Fallu juñu na ko léegi Sëriñ Balla mu juñu na ko léegi ndax ni nga xam ne noonu la bokkee ci maamaaram loolu jërul dellu ni mu ci bokkee loolu moo firndeel ne doom la ci kër gi waaye itam taxaw na taxawaayu doom ndax lépp loo xam ne lu ko way ju war a digal la wala mag war ko koo digal wala nijaay war ko koo digal wala bàjjen war ko koo digal ci lay xëy ci lay gonk kon firndeel na ak doomam lu taxam nag ne ci tëgg na bon ci xarnu bi loolu moom moo firndeel lépp Sëriñ Musaa Ka ndax dem jooju la mu firi mooy woyof li rek te Sëriñ Musaa Ka woyofam la ndax yii ma wax yëpp xam ngeen ne ku bokk fii ba noppi di jëfe ni mu jëfe kon ku ne xam ne ne moom ku woyof la woon te woyof na ku ko def yàlla yëkkati la te ak yëkkati ko nag kenn nattabitu ko kon yàlla nañ ko yàlla tayal ngir ji tey yàlla na yàlla dolli ko leer fa mu nekk yàlla na yàlla dolli ko ngërëm dolli ko maqaama te déggloo ñu pas-pasam nag ndax mooy li ci am solo yàlla nañ ko yàlla déggloo ndax li mu doon def lépp bëgg-bëggam moo doon nit ñi xam kan mooy yàlla xam kan mooy rasulullahi xam kan mooy Sëriñ Tuubaa waaye mu xam lan mooy lislaam loolu moo doon liggéeyub Sëriñ Musaa Ka yàlla ñoo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala dolli ko jéggal dolli ko yërmande dolli ko itam nag leer yàggal fi njaboot gi tàmbale ko Sëriñ Moodu Lumbel Ka mii di xalifaam ak Sëriñ Fallu mi nga xam ne moo jox kàddoom di xalifaam Sëriñ Moodu Kabir Ka ak mboolem ñi nga xam ne bokk nañ ci Sëriñ Moodu Kabir Sëriñ Musaa Ka yàlla guddal seeni fan kattan nañ leen ba ñu mën a àggale yéeneen maa ngi jégalu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu